situation bi ñu toll du Sénégal muy campagne électorale umbul leen ne ñu ngi ci période de campagne électorale mu nekk la dernière ligne droite. dans une semaine incha allah jubale yëg jàmm tey ëllëg si semaine prochaine day fekk ñu ngi wax décompte ki gagné na wala ki gagné wul wala dañuy dem deuxième tour donc dans une semaine pratiquement ñu dugg ci ñu jeexal campagne bi. def nañu une semaine de campagne quand même Pape Moussa déjà bala ñuy dugg waxtaanee campagne li ci xew ci semaine bi ma bàyyi leen ñu tournée bi. Lamine ma lay nuyu di nuyu bépp internetu Dak Médina comme ni ma koy waxee chaque fois rek amaat un grand plaisir vous ñëw retrouver leen ci seen actu campagne présidentielle 2024 ñu dugg nag sur la dernière ligne droite muy une semaine décisive qui va nous mener vers le 24 mars comme ni nga ko waxee rek ñëwaat def décryptage yu campagne bi candidats yi également tam ak les faits marquants de cet épisode électoral 2024. su ñu waxee élection dañuy wax électeur ma rappelé ne Sénégal il y a 7 381 884. 7 millions. 7 millions. 7 millions 381 894 électeurs répartis entre 7 millions 43 854 mu nekk électeurs yi nga xam ne nekk du Sénégal ak ñi nga xam ne 338 040 pour diaspora donc loolu mooy. électoral ci électorat wu Sénégal. population électorale ma rappelé ne aussi axe bi nga xam ne mooy axe bi gën a déterminant mooy axe Dakar Thiès Diourbel parce que boo xoolee seen électorat boo leen boolee parce que mooy moitié électorat wu. 7 millions et quelques. donc c' est important nit ñi xam ko boobu mu nekk moment bu am importance Pape Moussa gis nañ ne depuis élection yi campagne bu mu commencé diggante ci week-end beeg tey am na beaucoup de remous. yow lan moo cristallisé un peu sa gis-gis sa pensée. waaw Lamine ma am un plaisir tey si question bi ma posé comme ni nga ko waxee rek campagne bi du moins depuis une semaine mais soo xoolee am na ay remous également am na ay faits marquants. bon man nag li ma ci gën a marqué comme ñu dëkk ci benn localité wax nañ ko ci émission waxaat nañ ko ci émission également tamit nga xam ni campagne bi dafa déparé woon timidement fii si suñu localité ba nga xam ni soo xoolee coalition Diomaye président ñoom rek ñoo fi nekkoon di déroulé mais entre temps soo xoolee dem nañ fi waa Khalifa président également tamit ñi nga xam tam Benno Bokk Yaakaar yi nga xam ils sont bien représentés nga xam ni tamit soo xoolee les grands leaders politiques de la Médina tam fa lañ bokk ñoom tam wooy nañ seen bopp en l'occurrence le maire Bamba Fall def na sillonné na gis nañ mu sillonné également Seydou Gueye tamit fekk si nañ ko sillonné na ba tey jii ñu ngi nii war a dem tey couvrir campagne bi nga xam ne tey c'est Cheikh Ba le directeur du crédit agricole également responsable politique de la CATB moom moo organisé tey benn visite de proximité. bi nga waxee dafa mel ni am na dégg nga écho favorable. am na yëngu-yëngu. mais il fallait s'y attendre pas parce que tamit ku xam Benno Bokk Yaakaar peut-être que dañ nekkoon ci ay réglages yu ndaw wala tamit ñu dem may un peu le temps rek tuuti un peu le temps pour mën a organiser wu pour mën a dugg ci campagne bi mais ñëpp xamoon nañ tamit il allait demander et dinañ ñëw ci campagne bi dugg ci en grande pompe et c'est ce qui est le cas. li ñu retenir mooy. campagne bi commencé na biir Médina. am nañu sant nañ yenn contingence politique. ñu ngi ci terrain bi. li ma si jaaxal rek mooy dafa am tamit yenn formation politique peut-être que ñoom ils sont pas bien représentés parce que soo xoolee Diomaye président ñoom ñooy déroulé fépp également Benno Bokk Yaakaar ñëw ci taxawu tamit ñëw ci troisième position également tamit di def ay ñeneen ñi on les sent pas parce que nga gis leader romb si ñu dugg feneen peut-être que il manque de dan amul représentant local wala qu'est-ce qui se passe vraiment mais on aurait aimé les voir également tamit ba dëkk leen suñu micro. Hormis ce qui se passe là sur le plan national. Bon, sur le plan national également, la semaine passée a été polarisée également par les libérations de Diomaye et également de Sonko également. Parce que presque campagne semaine campagne bi benn instant bi ñu génnee ñoom ñoo polariser l'actualité. dafa am beneen dynamisme parce que ku ne Sonko ku ne Diomaye ñi ngi campagne dina nëbb actualité ba nga xam ne lépp rek dañ ko féete si ñoom également soo xoolee ñoom tamit dugg nañ ci campagne bi à fond bi ñu génnee foofu seen conférence de presse def nañ des tours
def nañ visite de proximité sur le département de Dakar ba nga xam ni ba ñu xëyee suba ñoom tam départ nañ à partir de Ziguinchor pour mun a dem di sillonner à partir du sud pour un peu arriver vers Dakar wala yëgaat ci nord bi nga xam pour mun a terminer sur Dakar mais li ma ci polariser wala li ma si jaaxal rek mooy les attaques entre inspecteurs des impôts et domaines. Peut-être que man le secret également du travail wala le secret li nga xam ne amoon na seen biir moom moo fa nekk tey Sonko attaque Diomaye attaque sur la gestion de Amadou Ba et Amadou Ba qui réplique également en minimisant ces attaques et en les qualifiant également d'incompétents et d'inconscients. Donc après ce boo xoolee guerre entre les anciens des impôts et domaines. xëy na li ma ci remarqué bi nga xam dans une semaine am na yoo xam ne dafa dina retenir sa attention les gens des impôts et domaines dañu am ay candidats yu bëri. bari nañ ci. loolu tamit dafa nekk un fait boo xam ne un fait nouveau boo xam ne ñi war nañ ko bàyyi. te ñi nekk nekkoon impôts et domaines dafa nekk ñoo xam ne ñu bokk ci candidats yoo xam ne ils sont susceptibles bokk ci ñi nga xam ne yaakaar nañ ne war nañu mën a gagner élection yi. ok parce que bari nañ ci ku ci mel ni Mame Boye Diao ku ci mel ni Amadou Ba Diomaye Sonko malgré que du candidat mais mënoo ko ñàkk lim ci également ci coalition yu mu bokk également tamit am na ñoo xam ne ku ci mel ni Abdoulaye Daouda Diallo doon nañ ko lim mais muy potentiel boo xam ne tamit vraiment ku am dooleel ci coalition Benno Bokk Yaakaar énarque yi daal également technocrate yi parce que man du ma wax sax c'est technocrate également on en était que leur présence a été remarquée également te moom mooy fait majeur bi nga xam ne jàppal na ko ci élection présidentielle 2024 hormis loolu ma noté tamit le fair play du candidat Khalifa Sall kenn du ko naatable gis nañ ko la semaine passée mu dem Thiès moom ak Idi tase fa Idi muy fiefu Idi ñu saafante fa vraiment joxante fa loxo Aliou Mamadou Dia ñoo fekk si leen ñoom ñu yëkkati à 3 également c'était un peu pour marquer également tamit l'esprit politique bi nga xam ni moom moo war a animer les leaders politiques démb ñu seen ko moom main à main avec le candidat Amadou Ba nga xam ni peut-être moom peut-être mun na mooy nekk seen adversaire bi nga xam seen premier adversaire mais moom tam mu wane esprit de fair play ci ngoon nga ma seen ko ak tamit la coalition Diomaye président malgré que le candidat de cette coalition président wul mais y a le leader local Mamadou Lamine Dianté nga xam ni dans les débats sur le plateau lu nekk daan na ko wax Khalifa mais may saluer cette maturité de Khalifa Sall également nga xam ni moom dafa woon c'est l'un des doyens et c'est le doyen de ce candidat mu wone geste bi également muy un exemple à suivre vraiment. man xëy na leneen loo xam ne dama koy wax muy lu ma marqué parce que xale yi nga xam ne opération de charme bi nga xam ne yenn leader politique ñu koy def di téye xale yi aussi attirer sama attention xale yi seen yoon nekkul ci élection yi. muy lu am solo. waaw mais kii la rek nu mu opération de charme la rek opération de charme la mais mënu si ñàkk mais soit que quand on publie les images de ces enfants rek essayons un peu de préserver leurs images parce que tamit ça peut incorporer également pour leur avenir ou bien pour leur futur. surtout suñ jógee foofu ñu ñëw ci yenn leader yi nga xam ne ñoo nekk les candidats à la candidature ci biir semaine bi wala ci fan yi mën nga mu ci jikkal ñenn ñoo xam ne mën nga wax un peu ci lan la ñu wax pour teg ko ci loxo askan bi pour ñu war leen mën a voter. également Lamine c'est un plaisir me répondre cette question boobu parce que soo xoolee la semaine passée on a décortiqué quelques candidats mais on aurait également tamit suñ tuddee ñaar tudd ñett tudd sax benn jigéen nga xam ni koo xam ni ci 19 can c'est la seule et unique femme également candidate de cette élection vraiment moom tamit ñuy rafetlu sa bravoure également son et puis bokk si ñu gën a xale parce que tey soo xoolee moom mu ne moom parce que sax soo xoolee day naan candidature c'est la candidature de la jeunesse et la candidature des femmes day charmer les femmes et la jeunesse également ñuy magnifier également sa bravoure bon may moom tamit mu jël teg loo xam ni rek keroog bi mu demee si Diourbel mooy mu teg engagement wu suñ ko falee pour création de 5 millions d'emplois muy lu am solo également tamit ci. mais Moussa c'est bien. wax 5 millions d'emplois. mais comment est-ce qu'elle va les faire nan la koy defee nan la koy defee. donc tamit c'est important. bon xam nga problème kii d'intention
wutee ak loolu tamit. mais xam nga promesse électorale après da nga siy jàpp rek loo xam ne mooy loolu quoi peut-être que après suñu demee ba yàlla mu fal ko dinañ ko ne yaa fi diggoon wala yaa fi waxoon mais ñëpp xam nañ ni fii ñu toll nii li naan mont et ciel les candidats vont le promettre aux populations. ok hormis loolu. lan nga jàppaat ci biir bi. waaw mais xanaa Thierno Alassane Sall. moom wax na ma ne la 5 non wax na 5 millions d'emploi direct indirect. wax na protection sociale. waaw wax na protection sociale également tamit mu wax muy lu am solo te loo xam ne tamit parce que les gens ont besoin de protection sociale. nit ñi wératuñu vraiment chaque jour yow mënoo toog amoo parent boo xam ni yow sax soo tanee laa wax amoo parent boo xam ni jàppoo ko yóbbu hôpital wala ñu ne la feebar na vraiment protection sociale muy la am solo su jógee wax ci jéego yooyu rek war nañ ci war a mën a bàyyi xel te tamit te candidat yi tamit war na mën a jox tamit ci jéego yooyu sur la protection sociale des populations. moom waxaat na li nga xam ne mooy société juste et inclusive. ci boobu mi wax sax commission yi nga xam ne commission de vérité ak réconciliation parce que Sénégal dafa am fracture. muy lu am solo parce que Sénégal fracture bi fi am depuis 2019 man du ma ne sax depuis 2021 mais depuis 2019 ñu bi élection yi commencé ba tey bi ñu falee Macky Sall deuxième candidature Covid bi ñëw dugg ci également les événements Sonko tout ça politiciens yi di xoolante ancien influence il faut que mu am une politique. Une commission de vérité et réconciliation également pour penser ses plaies également et mun a dem ci kanam et viser autre chose. bu ñu lay loolu wax na li nga xam ne mooy réforme yi nga xam ne mooy réforme profonde de la justice. muy lu am solo te loolu promesse su candidat yëpp la. sa candidat boo gis soo xoolee soo maître moom wala lépp lu muy wax mooy justice bi da nga ko war a réformer également tamit te lu ci mel ni tamit président waratul bokk ci conseil de la magistrature te mooy loo xam ne candidat yëpp moom ñoom évoqué nañ ko xanaa man tam ma jàppaat ci loolu du tey mais keroog ba mu demee sa Thiès mu si dem ci cheminots yi fekk tam ñoom tam ñuy grève également mu bokkoon ak ñoom seen naqar et promet des infrastructures routières et ferroviaires parce que moom nee na c'est le vecteur du développement mënoo développé wu wala sa économie mënul avancer tant que amoo ay tali yu baax ak raay yu baax yoo xam ne ñoom ñooy yóbbu marchandise également nit ñi di mun a voyager gaaw dem gaaw ñëwaat. Il faut des infrastructures de base. Puis kooku weesoo. yow kan nga gis waaw ku ci mel ni Thierno Alassane Sall je vais retenir seulement que sa promesse de campagne de retenir de renégocier tous les contrats gaziers et pétroliers loolu su ko Thierno Alassane Sall waxul ci programme am yaakaar naa ni dinañ na kii la muy xeex. lan la parce que là looloo tax ñun ñoo xam ko parce que looloo tax peut-être que mu tudd boppam la république des valeurs on se souvient sa bruit wala li ko jëlee ci camp présidentiel de signature de contrat pour le compte du total si je me souviens si su ma fàttewul wala su ma juumulee même entre mu am ci benn tiraillement avec le président de la République ba nga xam ni tamit fi lañ ko ba tey sax an lanterne boobu wóoragul leeraguñu dañ ko dàq wala moom moo démissionné mais en tout cas muy loo xam ni moom ñu ngi ko doon xaar tamit mu wax ci également il en a évoqué te soo xoolee tam candidat yi bari tamit wax nañ ci tamit su leen yàlla joxee magistrature suprême bi dina renégocier les contrats gaziers et pétroliers. waaw hormis gazier et pétrolier. wax na aussi des accords de pêche. wax na ci. muy li candidat yi wax accord de pêche yi yaakaar naa képp ku dem ci benn village côtier wala foo xam ne am nga fa géej la candidat yëpp nee nga di nga ko renégocier waat. te xam naa ni tamit président bu fi ñëwaat tamit war na ko war a mën a xoolaat parce que tamit son lot de conséquences est énorme y a la rareté des espèces c'est que également une des causes de l'immigration clandestine ba nga xam ne suñu doom yi ñi ngi dee une des causes également tamit te yenn ñi nga xam ni ñi ngi dem Nicaragua ñi dem Espagne ñi nga xam ne ñi ngi jël yoonu suuf geeg Libye geeg yooyu yëpp yaakaar naa ni pauvreté ces villages côtiers wala c'est moom moo ko indi en tout cas loolu daal. hormis ça moom dafay autoproclamé. ne moom lui c'est le gardien intègre et vigilant du pétrole. dafay wax parce que dañ ko boole. mais bi mu waree waxu pétrole kii wax na leen loo xam ne aussi c'est important. il a dit dina créer bi mu demee ci vers le Fouta ñu doon wax dina créer hôpitaux mobiles.
nga xam dina dem parce que y a des zones yoo xam ne inaccessibles soo demee dans le je pense pour ma bañ a da ngay jum ci terme yi dans le Fouta dans le Dandamayo wala dans le Dandamayo donc day zone inaccessible donc mi ngi wax ni bokk na ci loo xam ne mi ngi koy wax waaw muy lu am solo parce que su naan infrastructure hospitalière rek doo ko tudde Dakar malgré que Dakar sax malgré que les hôpitaux mais les gens ont des problèmes mais soo xoolee du dugg ci àll bi les hôpitaux sont trop distancés il y a des problèmes de transport pour nga yóbbu sa malade rek il te faut des heures c'est des heures mais créer hôpitaux mobiles promesse de création d'une hôpital mobile muy lu am solo vraiment te tam candidat yi war si mën a jouer parce que tamit la santé daf ci am solo te soo xoolee village enclavé wala région enclavé yëpp loolu tamit si yu ñuy jooy la. ok comme ni Thierno Alassane kañ aussi nga gis ne. bon je retiens Déthié Fall démb parce que dama ko seetaan ci TFM. quartier général mu wax lu am solo parce que peut-être xam naa dinañ si ñëwaat mu ne bon sànni ay jeter des fleurs parce que au président Macky Sall ne malgré que am na lu mu koy reprocher sur la bonne gouvernance sur également sur la gestion de la justice sur les questions de démocratie mais il en ferait également un bon conseiller parce qu'il a réalisé quelque chose des infrastructures muy un candidat qui a toujours opposé nga xam ni bi leader am rejoindre le camp présidentiel moom dafa ne non man damay rester opposé mu wax loolu ci président may saluer cette maturité de nga ne wax sa baaxuwaay du la wàññi dara waaw loolu. man hormis loolu gis naa ne wax na ci problème inondation. wax na ci problème assainissement bu dee ci partie Assainies. wax na ci cadre bi. wax na rupture agriculture xam nga moom. Bon, c'est un polytechnicien. Voilà. Donc, l'agriculture, il faut changer le mode d'agriculture. Élevage, industrie, il a beaucoup parlé de la consommation locale. Beaucoup de gens cheval de bataille. Non, le xam nga gis nga yi nga wax ni yëpp candidats ils en ont parlé. Bon, peut-être que bon, techniquement, qu'est-ce qu'ils vont apporter? Man foofu lay xaar parce que man dinaa changer, dinaa def benn rupture sur l'agriculture, je vais faire promesse inondation di fi am ay plan décennal yooyu yëpp mais il faut que tamit les candidats techniquement comment ils vont y procéder parce que ça parfois nit ñi mun nga dégg sa benn candidat mun na dégg benn moroomu candidat wax ci benn secteur mën na ko copier coller reformer les mots et indiwaat loolu waaw mais comme c'est une promesse de campagne la nous soyons optimistes na ko xëy na dina am li naan changement de paradigme sur ces promesses. mi wax sax dafa ci boobu créé benn loi sur la préférence locale. ci biir loi bi mi ngi bëgg ci commande publique au moins ñu am ci pourcentage bu baax de sorte que au moins dina am 25%. ci luy war a wàññeeku ci charge yi nga xam ne mooy charge de fonctionnement de l'État parce que xam nga ne suñu État yi. seen charge yi dafa nekk ay charge parce que boo xoolee koomu Sénégal yëpp charge yi. ma ñëw ci commande publique la parce que bon actuellement avec le gouvernement de Macky Sall c'est 15% pour moom la ñu waxoon ndax xaw ma est-ce que ça a été appliqué moom Déthié su ñëwee ba ne dina ko yéegal au-delà de 15% dañ naan c'est un ouf de soulagement également pour les industriels et pour les artisans parce que la main-d'œuvre est là la qualité est là il faut juste rek ñu gën a formé waat gën leen defar waat baax parce que tamit la ngay daadaan mu jóge sa àll ba na nga ko jéem a defar ba mu mun a rester fii. pratiquement lii la ñu indi noonu ma wax rek pour wax ne fièvre bi yéeg na. ci campagne électorale bi te gis nañ ne bi Diomaye ak kii génn dafa mel dañu gën a karawaas affaire bi. ñëpp génn donc campagne bi mi ngi battre à son plein. ñu gis ne y a des pics qui se font de part et d'autre. bi polarisation am na gis nañ ne am na beneen. troisième kii boo xam ne mi ngi bëgg casser bipolarisation bipolarisation bi am dafa am coalition bi nga xam ne mooy. Diomaye Sonko mooy Sonko. Diomaye mooy Sonko. ñeneen di wax ne Macky Amadou mooy Macky pour wax la ne pratiquement. waaye. ñu gisee ni loolu am na Khalifa bañ na moom aussi mi ngi def pour génn. l'entrée en liste du président de la République. muy nekk fait majeur. waaw muy fait majeur donc dañuy jàpp ni Macky va
accompagner son lieutenant Amadou Ba et que Sonko on dit enfin yàgg nañ fa et que Sonko également tamit moom tam mi ngi ci mi ngi gunge nga xam ni moom tam mbërëm bi mu ngemb également on nous promet une semaine décisive boo xam ni tamit et des élections succulentes et fin de campagne également yu neex. c'est deux candidats de substitution. entre ki nga xam ne mooy Macky Sall. ak Ousmane Sonko. ñoom ku nekk da nga gis seen mën. ñoom ñaar ñoo war a daje. ku nekk animé mu nekk des candidats de substitution. en tout cas voilà ku nekk nag ab directeur de campagne. waaw ku nekk yaa sa directeur de campagne morom. en tout cas c'est le combat Macky Sall et Sonko par procuration. mooy wax rek nga fàttali parce que comme élection la encore une fois dafa am importance. ñu des cartes d'électeurs en souffrance ñu fàttali ne carte yi en souffrance il faut que ñu ngi dem jëli seen carte bu ñu bëggee wote di coow rek vote ji moo gën parce que choix bi ci urne lañ koy defee du ci coow yi ma fàttali que ne xëy na fii ba le 23 mars nag ñi ngi mën a jëli seen carte électorale ci préfecture yi ci sous préfecture ak ci maire yi ma bàyyi nekk tàggu. Lamine ma lay gërëm di la sant également tamit ma koy tëjee rek naan la voter est un acte citoyen. Rien ne sert d'épiloguer sur les candidats sur la ci candidat yi di daw ci candidat te bu su vote jotee dootoo vote ji waaw nañ ci bàyyi xel les cartes sont en souffrance ñan dem jëli carte yi mi ngi ci préfecture mi ngi ci sous préfecture également su bés baa jotee nga def sa un acte nga def sa acte citoyen di gërëm Adama mi nga xam ne moo nekk ci régie bi nekk ci caméra bi di gërëm sama nijaay Papa Gueye mi nekk à la coordination di gërëm Malick tamit mi nga xam ni ñëwul mais mi ngi joxe ay directives yow Lamine ma lay gërëm di la jox di daje ba déwén ba suba incha allah. mbokk yi lii la ngeen andiloon tey ci émission bi nga xam ne mooy def tous les jours ci campagne électorale bi nga xam ne moo am ci dëkk bi li may wax rek mooy yëf yi daam tekkaaroon mais commencé nañu di bouger ngalla c'est le moment de faire un choix le choix est judicieux c'est important. kii ñëw di la ngay tànn na nga xam li mu la di kii digee na digee lu mu mën a def parce que c'est le moment de faire un choix Sénégal daan tànn dañ doon dindi mais bii dañ ko mën a tànn donc offre yi programmatique yi nañ koy laaj bala ngay fal nit nga xam lu mu lay promettre c'est très important leen jox kànd bi suba incha allah ak voilà yenn information par rapport ak li nga xam ne moo xew ci campagne électorale bi wasalaam